Bonjour, asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a topp sunu chaîne bii di Firdawsi 221 ñu ngi leen dalalaat ak jàmm si beneen jàngat ak suñu vidéo tey bii nii tey ñu fas yéene wax nag ci benn thème bu am solo muy jëm ci wàllu téléphone portable wala machine ordinateur ak li ñuy wax données personnelles ndaxte ku nekk xam na ne tey jii nii sàccum matériel mi dafa xew. te ku nekk bu ñu sàccee sa matériel li nga njëkk xalaat moom mooy récupérer ko wala jëlaat ci ay données voilà donc récupérer sa matériel nag mën na ko def sans localisation voilà en tout cas fi jamono toll voilà pour localisation yooyu nag dans cette première partie de la vidéo nga xam ne vidéo bi ñaari partie la comme ça laa leen bëgg a expliquer voilà première partie bi mooy lan naka ngay def activer sa localisation fekkente ne iPhone nga yore wala téléphone Android nga yore voilà avant ñu continuer nag dama leen ñaan ngeen abonné fekkee abonné ko nga amee vidéo bi te partage ko ak sa ami voilà bu ko defee ñoom tamit njaay mën a jot sa vidéo yu am solo yi nii te ngeen sa vidéo bi jusqu'à la fin bu dee Android nga yore da ngay dugg fi nga xamante ni mooy sa paramètre boo duggee si paramètre bi nga dem si barre de recherche bi boo duggee si barre de recherche bi nga bind localisation directement voilà LOCALISATION voilà boo ko bësee dina la indil localisation nga daal di koy bës après nga di topp instruction yi. deuxième méthode bi mooy lan boo duggee si paramètre directement da ngay xool fi ñu bind localisation am na fi ñu bind localisation directement sans nga koy recherche nga di activer fi ñu bind utiliser ma position foofu na boo ko activer voilà jeex na loolu ma tegtal ne activer nga sa localisation buñ sàccee sa téléphone Android boobu noonu da nga ko mën a localiser ak sa compte Google li des yi yëpp nag ay complément la rek day tax mu gën a kii li ñu wax am na lu ñuy wax aussi la précision de la précision de la localisation certainement ça lii daf leen di permettre ngeen mën a xam lii exact bi nga xamante ni moom la seen sàcc nekk ak seen téléphone fan la nekk ak dernière position yi voilà kon loolu lu am solo la kon noonu la ñuy localiser noonu la ñuy activer la localisation fekkente ne téléphone Android la donc avant de continuer je vous prie aussi dama leen koy waxaat rek ngeen abonné aimer daal di partager chaîne bi ak seen yeneen xarit bu ko defee ñoom tam ñu mën a jëriñ ci mobilisation bi te ngeen topp vidéo bi jusqu'à la fin nag parce que dana am solo trop li nekkul lu dul première partie bi voilà bu dee iPhone nag ngay def bu dee iPhone am na ñaari méthode méthode bu njëkk bi da ngay dugg ci sa paramètre boo duggee ci sa paramètre nga daal di dugg ci sa profil email c'est-à-dire sa identifiant Apple boo ko bësee da ngay gis fi ñu bind localiser boo tàppee fi ñu bind localiser da ngay gis fi ñu bind localiser mon iPhone après nga di bës nga di koy activer une fois nga activer ko rek après mën nga activer aussi li ñuy wax réseau localisé ak activer li ñuy wax envoyer la dernière position ak partager ma position lii certainement daf lay permettre nga daal di mën a xam fan la buñ sàccee téléphone nga mën ko localiser xam fan la nekk carrément. deuxième méthode bi mooy lan boo duggee ci paramètre bi mën nga dugg fi ñuy wax confidentialité wala nga recherche ko aussi mën na nekk confidentialité moo nekk noonu boo ci duggee nga dugg fi ñu bind service de la localisation après nga daal di ko activer plan dans les alertes voilà day tax maanaam lien bu mu mën di nekk selon lien bu mu mën di nekk nga daal di mën a xam sa téléphone portable fan la féete ak kañ la mujjee connecté waaye nag tout en utilisant sa compte Google donc gars yi li lañ leen indiloon tey jii nii di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm